képp ku nga xamante ne yaa ngi wax ci pénc bi su fekkee ni wax nga lu nga xamante ne da nga porter atteinte à l'honneur et à la considération d'une personne mën nañ la topp ci diffamation bu dalee keneen ñu ne ok baax na bu dalee journaliste ñu ne non waru dal journaliste ñu ne ok nañ dindi diffamation buñ ko dindee diffamation dañ koy dindi pour ñëpp mais mënuñu ne dañuy bàyyi diffamation ak diffusion de fausses nouvelles ci suñu ay texte mais ñu ni bu fekkee ni keneen la nga nekk policier gendarme homme politique militaire juge wala nga nekk keneen day dal sa kaw mais bu dalee journaliste bi ñu ne déedéet warul dal journaliste parce que journaliste bi dañu war a dépénaliser délit yooyu nga xam ne dañ ko considéré ay délit de presse wax dëgg yàlla une loi c'est une loi impersonnelle boo jëlee code de la presse ci article yu njëkk yëpp droit et devoir du journaliste lay wax article 13 bu code de la presse dafa la wax ne journaliste bi warul joxe information bu nga xamante ne xamul origine bi beneen bi également même bu fekkee ne jox nañ la information comme ni nga waxee le général bu ñu la joxee information bu nga xamante ne yow amuloo confirmation boobu yow sa bopp waroo koo joxe article 13 laa lay citer noonu waroo déformer les faits waroo dugg ci vie privée jàmbur waroo publier li nga xam ne dañ ko considérer secret défense dans ma propre famille j'ai un petit frère qui est militaire j'ai un petit frère qui est sapeur pompier j'ai un petit frère qui est menuisier est-ce que dama leen a gën ba bu ñu defee ñaawteef ñoom ñu mun leen teg yoon man bu fekkee ni def naa lu nga xamante ne naka sa dul noonu ñu ne non man dara du fekk ci man non la constitution te dit que le président de la république nomme à tous les postes civils et militaires yow ñu nommer un général de l'armée ngay ñëw ngay imputer la responsabilité de cette nomination là à un premier ministre ça pose problème nous tous nous sommes journalistes nous avons cette obligation là xam nga bu ñu amee benn information surtout bu fekkee une information sensible dafa war a éveiller sunu sens le CORED boo jëlee les statuts du CORED moom moo ci nekk boo jëlee même le code de la presse am na article yu nga xamante ne moom moo jox CORED un certain nombre de pouvoirs xam nga pouvoir yéen la ko jox veiller à l'éthique et à la déontologie le CORED n'a pas un pouvoir bu nga xamante ne dafay gérer ay infractions l'infraction c'est du domaine du procureur de la République le CORED amul kaso le CORED amul tribunal le CORED n'a pas le pouvoir de te traduire devant son conseil un avocat bu defee une faute disciplinaire l'ordre des avocats ñoom ñoo koy traduire mais su defee une infraction pénale dañ koy yóbbu kaso gis ngeen dans les événements yi nga xam ne dafa amoon ay avocats yu nga xam yóbbu nañ leen kaso amul kenn ku nga xamante ne dafa nekk Sénégal ku nga xamante da nga am une irresponsabilité pénale ça n'existe nulle part kenn du assainir lu nga xamante ne dafa sain bu ñu demee bañ ne il faut que ñu assainir la presse ça veut dire que y a un problème nañ ma baal ci li may wax mais bon dëgg neex yàlla